Pape Sarr Akhirnya mulai ini bila kau nanya. waaye nag Ramazan le man xaw na maa gaañ. drapeau Pikine bi tey Pikine bi tey ko jox presse mu ànd ak ay magam. Pape Sarr a ngi noonu. Sekarang lagi mulai dengan Dakar. Wow. Ndeysaan làmb ngi noonu. Grand Pape Sarr. ndeysaan di nuyu ñëpp di nuyu di nuyu waa Pikine yëpp. waaw. waaw di nuyu tamit site internet yi. di leen ñaanal yàlla defal leen télé bu mag. di leen ñaanal jàmm. wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñoo bokkul liggéey bi te yéen tamit yéen a ñuy yombalal liggéey bi. waaw di wax tamit xam nga boo leen ñëwatee ci kër mbër yi tamit nañu supporters yi nañu dawal compréhension ñoo xam ne seen liggéey la. voilà maa ngi nuyu ñëpp di gërëm waa Pikine yëpp. forte mobilisation bi nga gis tey mbooloo mi topp Prince Pape. mënu ko wax mooy leen ma rek si kanam di ma leen ma rek. waaw. non xam nga man dama tuddee Ama drapeau. waaw. te man xam naa ne Ama mu ngi IMSEPS. waaw. Ama du indi drapeau bi. man xam naa ne Boy Niang moo koy indi. gëm nga ni ñi defar Pikine Boy Niang la. Boy Niang drapeau boobu mu indi. waaw ñu ngi si 23 victoire. ñaari défaite lañ ci am. dama ne la bu ñu booloowee. ah muus bu jógee beneen gox fekk ñu suñu muus fii suñu muus dumma la. may félicité Valdo bu baax a baax a baax. dégg nga Valdo benn défaite la am. xoolal victoire yi mu am. dégg nga ñu ngi jëm ci tey ñu ngi am juróomi mbër yoo xamante ne tey ñu ngi bëri Pikine. yaa ngi ma dégg borom tengaade baa ngi ñëw. mu ngi ci biir. Prince Babacar Balde. comprendre nga Doudou Sané ak Naaru Sogas. waaw tey xam naa ni comme ni Ama Balde ubbee affaire yi. ñu ngi koy xaar ci Boy Niang. Pape Sarr dëgg bi. waaw Boy Niang Reug Reug la ñuy xaar. Boy Niang Reug Reug. voilà lii du dara. mais Prince ak ci kanamu Jokal ban Prince la ñu war a gis ban Prince moo war a aborder li nga xamante ni mooy làmb. na ko respecté parce que tey Prince moo ko jiitu ci lépp. kii Jokal moo ko jiitu ci lépp. waaw na ko jox cër. na ko jox cër comme ni muy joxee cër adversaire yëpp. ñun duñu sous-estimer Jokal. parce que champion la. mais bu ko yàlla génnee ci lii. non spécial jeex na. lu tax loolu. non lii nii. xoolal ñi ñu tëgg grand combat ndax bi saison bi ubbee ba tey. waaw ñi fi génnee ay poule ndax Prince ndax bokk nañu ak Prince. non dafa doy. te ñun xam nañu fu ñu teg suñu bët muy Tapha Mbeur. Tapha Mbeur bu ñu génnee si làmb incha allah bu soobee yàlla bu génnee si combat bi promoteur bu ko soxla grand combat. moom Tapha Mbeur la. mais Khalil. waaw Tapha Mbeur ak Prince. waaw dafa mel ni ay mbokk lañ soo déggee ay mbokk lañu mooy dañoo gis Tapha Mbeur ñëw kër Ama Baldé di soutenir waa Pikine est-ce que di ngeen bëre. non dañuy bëre parce que dañuy liggéey. waaw dañuy liggéey. waaw dañuy liggéey. Khalil d'accord nga lool. waaw. mais Khalil lenn moo jaaxal li Pape wax. waaw Pape Sarr ne dëgg Pape Sarr ñu ngi koy war a gis ci combat Boy Niang. waaw li nga gis ci combat Boy Niang lu waral lool. nga ne. dama dégg Pape Sarr nga ne yow dëgg Pape Sarr. ñu ngi koy xaar ci combat Boy Niang. dama ne la man takkusaan yu mag yëpp dama koo gagné. yow buñ ma bàyyi ak sama sagoog mbëru Pikine du ñu perte bés. xam nga combat Boy Niang bee passé. moom Modou Lo dañ maa bàyyiwul ak sama sago. waaw mu ñàkk la billaahi wal kitaabi. waaw ñi war a wax bu ñuy wax. ñu bàyyi ma jiital ma. ma ànd ak sama rakk yi. du ñu perte ay bés. foo teg ni doo duñu perte bés. duñ ko perte dama ne la. dama ñëpp dañ maa jox bopp 2018. Ama Baldé daan Papa Sow. Eumeu Sène jël roi des arènes. Boy Niang daan Sa Thiès. dama ne la man événement yu mag yëpp dam koo gagné. rek ñu dégg kii nga xamante ni mu nga xoolal ñaar waaw. Boy Niang. waaw. ñu dégg ñu dégg dañoo dégg ñu ne Boy Niang daa blessé looy wax ci loolu. xanaa ñoo Boy Niang ñoo bokk hôtel France. ñu ne Boy Niang daa faju ji. ban faju ji lan moo ko dal. Boy Niang moo ma gën a wër. non ñooñu xam nga problème mooy maa ngi koy wax quoi man Fadam damay jaar ci digg bi. Fadam moo ko wax. Fadam suma frère la. da ngay wax lu la wóor. ak loo maîtriser. Tapha Kandji wax na ko. Fadam daa dëkk ak Boy Niang. daa bokk ci staffu Boy Niang. dañuy bàyyi ba ku mel ni Tapha Kandji wala De Gaulle
wala Moussa Dets wala Zambala wala kenn ku génne loolu ci gémmiñam. mais est-ce que amu si ay sources yu non amu ci dara wax day sol tubéy seen wax yëpp genn wàll bi ñoom ñëpp seen wax taatu neen la def. mais loolu est-ce que nekkul dañuy bëgg a déstabiliser. non dañ koo mën ni mu demee dama ne la man laa la wax ni képp ku ci waxul loo ci warul wax. yi ñoom xam nañ ma bu baax. fii laa lay fekk. fii ci biir arène bi wax la lu xasaw. mais gars yi ne perte Pikine dafa yomb. non mënutuñu ko mënutuñ ko dama ne la mbëru Pikine yi sax boo ci dalatee benn mbër maa ngi koy wax supporter Pikine yi boycotté leen ko bu kenn ñëwati esat gannaaw bi booloo am na bi booloo amee buñ la dékkatee micro ngay dal sa benn tuuju mbëru Pikine nga koy wax lu ñaaw maa ngi koy wax waa Pikine nañ ma déglu bu amatee combat boycotté leen ko bu leen dem. am na solo doo dem te duñu la laaj ci ki nga xamante ne mooy mbër mi di Sokh. waaw situation am nan nga ko gisee ci làmb ak critique yi nga xamante ne ñu ngi ko koy critiqué. Sokh bëgg loolu nañu ba taay ndam bu nekk indil nañu ko yaa ngi may dégg sax. am na mbër yoo xam ne ñu ngi 15 défaites 15 seen défaite ak seen victoire ñoo tolloo Sokh xale bu ndaw la yaa ngi may dégg sax amul kenn ku ko seetaan parce que jouru làmb ji ñun ñëpp ñoo bokkandoo woon cumukaay. nit ñi nañu bàyyi li ñuy def. dégg nga léegi li ci des mooy nag dem préparer làqatu. dégg nga daw lii. comme que lii la ñëpp di wax. mooy micro yi. na ko daw dem xam na li moom Sokh ñun xam nañu lu nekk ci moom. mais gars yi ne dañ ko boycotté comme ni ñuy taxawee. kenn boycotté ay Ama ay Eumeu Sène ak ay Boy Niang. bokk ñoom Sokh ñoom seen bés ak ay bés Sokh du ñu benn. daye non déglu ma rek may ma rek man micro du ma dugal. lii du ma dugal parce que lii dama koo maîtriser. lu may wax rek damay wax lu sol tubéy. dégg nga booy duñ ko booyee côté xanaa dama fàtte bésam ak Franc. mu njëkk a feesal arène nationale. waaw na ko fàttaliku kon ñii di wax dañu bàyyi waxu boycotté. nañuy fàttaliku seen bés ak Franc. Sokh du wax loolu. man Sokh bu waxee loolu man damay génn du micro laa koy tonté de këram laay dem wax ko ne ko kat rakk du nii ak nii ak nii. dégg nga ñun daal ñëw nañu uuf suñu rakk yëpp. xam nga Ama Baldé ngi nii gis nga ko mu ngi nii dugg na léegi si stade. léegi dugg na mooy wan ni tey am na fu mu teg booy te léegi nga gis fi Eumeu Sène. bu fi Boy Niang nekkoon kenn du ko fi njëkk. loolu la ñun daal en tout cas lii ñu am nii dafa gën a yokk mbaaw ñëw gën cee dolli Zambala ak mbooloo Zambala dañoo am loo xamante ne ñun Pikine dañ koo xamul ñun dañoo am ordinateur am Zambala am Doudou Sané am Boy Maroon te ñooñu nekk fii di wax affaire Eumeu Sène kaa ñu bëre ñoom ñëpp duñ leen jaarale yoon Boy Maroon keroog la fi daan ci stade bi fii Serigne Ndiaye. boîte vocale la ngay tuus de doomu ñaareel moo leen wan ginnaaw Mbeuss ak doomu ñaareel daan na ko jël ba rëy na daan na ko jël bu rëy Mbeuss daan na ko jël bu rëy xoolal lii laa ilaaha illallah mbëru Baye Mass ba daan na ko borom groupe bi daan na jël ba rëy na laa ilaaha illallah doomu dëkk bi laa billaay wallaay kii aw ma fayam billaay aw ma fayam sama coach Mbaye aw ma fayam coach Serif Mbacké aw ma fayam stade bi 30 bloc laa fi faral di bëgg a dugg su ma dugg si waatee dama bëgg a stade bi foo tourné Mbeuss lamb dama yaakaar te dama bàyyi sama lépp pour lamb te incha allah rabbi maa ngi sant yàlla bu baax di sant waa Baobab Sika Baobab Grand Dakar Kakoji non kii def waaw nay dëgër daal ñun daal xam nga lan la ñuy bañ faal di sabili laa la ñuy bañ sunu laay duñu tàllal góor loxo ñun ñu ko séq sunu biir nag dinañ ko joxante xam nga lan la ñuy bañ faal bi sabili laa lu waay am lu waay mën la ñuy bañ waaw li si des nag ñeme nañ lépp voilà